Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi teewlu suñu kaddu yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di yëkkati suñu kaddu tey ji nag di leen xamal ne sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguirane mi nga xam ne day yëkkati ay kaddoom di wax lu baax di dundal lislaam ay nit di jóg di dal ci kawam ndax lan ndax kàdduy dëgg yi nga xam ne mu ngi koy yëkkati kon dama bëgg nag ngeen xam ne sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguirane moomu bu Cheikhul Khadim dellusiwaatoon àdduna dana bokk ci conférence yi nga xam ne dana leen woo ñu nekk ci wetam di conférence ndax lépp lu mu leen di wax danaan leen yàlla nee na yonent bi nee na sëriñ Tuubaa nee na nit ñi nag léegi toll nañ foo xam ne bëggatuñoo dégg loolu liñ bëgg a dégg mooy lu neex seen bakkan lu topp seen bakkan moom lañ bëgg a dégg kon bay boo ngeen tëj seen gimiñ yi te ngeen noppi te ngeen xam ne jëmm jooju di sëñ Ahmadou Ndiaye Nguirane jëfam ji muy jëf mun leen cee wàññi lu toll ne tarafatal ay ni ndax li koy wax loo xamu leen lu mu doon dëgg nag dafa metti ni ko olof di waxee rek kaani la kuñ ko tuuf nga toxoñu waaye kaddu yi muy wax kaddu yu dëgg dong lay wax ñu mel ne ñoom ñu mel ne sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguirane ñoom lañu war a jox micro ñuy conférence di wax ak nit ñi ndax dañoo am li ñu tuddee la crise des valeurs moom la nit ñi am jikko yëpp yàqu na te dara yàqu ko lu dul bayal dara yàqu ko lu dul topp sa bakkan dara yàqu ko lu dul naafeq te nag moom dafa taxaw pour défendre yooyu yëpp kon nañ ko bàyyi mu wax moo war a wax ñi taxaw nag di ko opposé wala ñu koy wax leneen dañoo nanguwul dëgg te nanguñ ku leen wax dëgg waaye man je suis fier d'être un nguiraniste ngeen xam loolu dama am mbégte ci nekk soppeb sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguirane te ba ilaa yow mi diini dañuy continuer di ko déglu di ko défendre di dunde li muy wax mu ñuy neex ndax ku ko topp da nga tegu ci yoon te nee nañ ku tegu ci yoon da nga àgg ci dëkk lañ bëgg a àgg kon nag sëñ Ahmadou Ndiaye Nguirane jërëjëf sëñ Ahmadou Ndiaye Nguirane jërëjëf sëñ Ahmadou Ndiaye Nguirane